wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. di leen delloo ziar bu baax di sant yàlla bu baax di ko gërëm di ko jaarale ci Cheikh Moussa mi ñu booleel waaw daaru moom naka jekk ñun saa suñ fi duggee rek biñ fiy fekk Cheikh Moussa ak biñ ko fekk lépp buñ ne sorox biir daaru rek suñ yëg-yëg lépp day dolleeku ci yàlla dañuy yëg ne yëngatu bi yëpp bëgg yàlla rek te yàlla dafa bëggoon ab jaamam lu muy def rek mu def ko ngir nam mu jëmi boromam rek loolu moo taxoon sax mu bëggoon ñoo noppal ba tax ne fa ay na ma toolu fa sama wacc fu laahi pour ñi nga xam ne sàkk jëmmi yàlla ji rek ka leen tax a jóg ñu xam ne yàlla nekkul benn béréb waaye nag ku ne am na fu mu la feeñoo ku ne am nga buntu bu jëm ci moom ñun nag fii mooy suñu feeñuwaayu borom bi fii mooy suñu buntu jëm ci borom bi tabaaraka wa taala moo tax bu ñu duggee jaaru yëg-yëg boobu la ñu am rawatina bu ñu fa duggee nag ren jii yëg-yëg bi ñu am mooy Cheikh Moussa lam doon wax ne bisa nga ñëw woote siyaare bi ngeen di sos nañ ko dàkk ci waxtu leer ndax bisa nga ñëw buntu kër gu nekk danañ ko fa def ñoo foogoon nañ ne booba benn baas bi ci buntu këram rek lay doon waaye xam la woon na ne dana mos a daj dëkk bi kon loolu ku déggoon kàddu googa tey boo duggee daaru fa nga koy duggee ba fa nga koy génnee fu ne nga jël fa ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah baas fa te ñëpp siyaar bi tax leen a jóg da ngay xam ne Cheikh Moussa lam waxoon dëgg la te waxi boobu wax du waxi bakkanam nag in huwa ila wahyun yuha yàlla bu la wax looyee la ngay wax day méngoog lim nar a jëf rek ndax kat lisaanul xalqi xalamul xaaliq làmmiñu bindee fi mooy xalimbaak borom bi waaw yàlla bu nammee amal dara da koy jaarale ci làmmiñu nit mu wax ko mu am kon loolu nag lañ yëg boobu lañ am duñ duggee daal. kon am na solo trop mu mel ni woote bi moom réussir na waaye ñi laaj lan moo waral woote bi exactement. waaw alhamdulilah woote bi moom li ko tax a réussir mooy ki mu wooteel mooy yàlla moom jaam yi te yàlla la wooteel jaam yi yàlla yi la woote jëme leen ci seen borom yàlla day nangu loolu de yàlla da ciy kontaan faaw mu dimbale ko woote bi réussir moo tax ba muy toog daaru gii di wax ne tàllal naa sama loxo ba Touba ba Tiwaawan ba Makka ba nangam dafa xam ne fépp yàlla nga fa te yàlla lay wooteel kon wóor na ko ne fu nekk jaamu yàlla dana fa jógee wuy si wooteem bii fu nekk it ci àdduna jaamu yàlla dana fa nekk nangu wooteem bii di ko fa yëkkati kon woote bi looloo tax moo ndam mu réussir noonu li ko taxoon a woote daal du dara lu la mu waxoon rek ku ma jàpp naa ci mbiccam Serigne Touba ba àgg ci yàlla man caa àggale jaam ku ma jox sa bopp bàyyee maag sa bopp ma àggale la ci yàlla ba nga yëg loolu la woote woon yàllaa moom jaam yi ba max jaam yi ci ñoom ngir yàlla ñëw jëriñu rek bañ a loru incha allah. kon loolu aussi am na solo dafa gis nañ ne woote yu bari nit ki dina ko woote waaye bu fi jógee dafa am lu bari luy réer ci woote bi bu fi jógee dafa am lu bari luy réer ci woote bi parce que gis nañ woote yu bari noonu la demee ba nga xam ne sax ki nga xam ne moom moo woote woon woote bi day mujj sax nëbbu waaw leneenam mooy feeñ c'est-à-dire ay kiiraamam ay yu bari ñooy feeñ waaye li taxoon dëgg-dëgg mu wootee du feeñ voilà léegi Cheikh Moussa nag moom nan la def ak loolu ba loolu mën a ñàkk ci wooteem bi wala boog mu mën a bañ a feeñ bu baax. alhamdulilah waxuma ne loolu Cheikh Moussa dana ci mucc ndax wootekat bu ne loolu di nga ko am ndax suñu borom dafa wax ne wa ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan sayaatina l-insi wal jinni yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran te walaw shaa'a rabbuka maa fa'aluuhu kon fazarhum maa yaftaruun mu ne suñu borom saa su sampee ab yonent daf koy sampal ab noon boo xam ne saytaana lay doon ak boo xam ne nit lay doon
ñoom ñooñu nag dañuy yëgalante yuuhaa ba'duhum ilaa ba'din waaye lan la ñuy def mooy zuxrufal qawli waaw jéem a taaral ay wax xuruuran ngir ak gor mu ne waaye bu sooboon yàlla loolu du am kon yàlla la soob mu samp loolu kon waxuma ne kon Cheikh Moussa dana ci mucc waaye nag suñ borom defal na ko ci ndam a gum ndax moom ñiy waxtaane Cheikh Moussa ñëpp néew na nga dégg koy waxtaane karaamaam moom li mu doon baat bi rek la ñuy waxee kon amaan na du tey nag seytaane moom du noppalu kanaa yàlla sàkk na ko pour mu am aw nitam faaw mu di ko dooleel léeg-léeg ci ñenn ñi waaye moom waxtaane karaama Cheikh Moussa moom néew na seexu Cheikh Moussa bu toog di ko waxtaane moo tax même cheikh bu toog di waxtaane moom karaamay boppam sax daf may jaaxal man ndax sang bi moom karaamaam wanuwu la ko moom daaw ko waxtaane moom yàlla rek lay waxee kon ku bëgg a waxtaane Cheikh Moussa baat bu mu la jox rek da ngay wax su boobaa nit ñi saa su ne même buñ bëggee na tarxiisit kàddu gi ñuy faral di dégg saa su ne di ko waxtaane yàlla moo leen di delloo si kon du ci mucc naam waaye nag dina am loo xam ne moom dana ci raw ñeneen ñi incha allah. loolu moom yaakaar naa ne ñun ñëpp mën nañ ko seede parce que dañuy déglu ay waxtaanam si ay kaset waaye daanaka du ñuy dégg muy waxtaanee ay karaamam waaw lu dul léeg-léeg suñ ko laajee sax day wax lii bàyyi lii parce que daf naa am na loo xam ne baatin la ak saa kon loolu mën na nekk loo xam ne nii lu ñëpp mën a seede la mu mel ni nit la woon koo xam ne moom yàlla la doon wane waaye dafa nëbbu boppam daal waaw soo defee nag woote bi dafa basé wu si laa ilaha illallah waaw laa ilaha illallah boobu nag dañ bëgg lan moo tax Cheikh Moussa woote basé woote bi yëpp ci laa ilaha illallah. alhamdulilah loolu nag moo jar a xam ndax ku yàlla mos a yabal ci àdduna baat boobu laa la wax yàlla dafa wax yonent bi na ko yàlla yow yonent yëm yónni yëpp kum ci yónni daf koo yónni pour wax ko ne waxal ooteel ci anni laa ilaha illa ana fa'buduni woote ci baat boobu rek moo doon yittey borom bi tabaaraka wa taala kum ma sa yabal rek baat boobu tax mu yabal ndax baat boobu mooy kalimatu tawhid baat ba la boo xam ne boo sa yéefar yi ñemuwuñ koon a wax boo ca ñu ragaloon ko mooy ñoom dañoo wax ne soo xasee wax laa ilaha illallah mooy set nga ci bépp bokkaale soo waxee laa ilaha illallah mais amatul benn dara loo jox uluhiya maanaam lenn loo jox ak garaatu yàlla amatul illa allahu rek ba nga ne laa ilaha yam ca dàq nga lépp ci ak uluhiya amatul dara loo jagleel yàlla loo jagleel ak uluhiya ba nga ne illa allahu nag ñu xam ne kon kenn kooku rek nga ko jagleel mooy allah moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan wa in takun mubtadi an fa nafyu awla maa taazim ya uqayyu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntaha muqtasarun bi allahu gannaaw baat boobu la yàlla daan yónni jaam yi lépp yàlla mu ngi ko lëm ci baat boobu mooy tawxiid bi sell bi baat boobu mooy dàq ak yàlla ci keneen ak leneen di saxal yàlla ci kenn ki te muy allahu kon baat boobu moo taxoon Cheikh Moussa woote ci pour nit ñi xam dëgg-dëgg laa ilaha illallah mooy lan ndax laa ilaha illallah kat dañ koy tudd mu baax waaye dañ koy xamit ndax yàlla moo wax yonent bi mu yónni na ko fa'lama annahu laa ilaha illallah kon dañ ko war a xam fa'lam la ko wax foofu annahu laa ilaha illallah kon looloo tax suñu borom moom tamit xiir ko jox ko ndigal nag mu wooteel baat bi di baatu laa ilaha illallah. sa kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci waxtaan bi bañ a jël sa temps trop voilà ñu lay ñaan itam nga ñaanal waa Ndiamé TV ak yeneen télévision yi fi nekk. macha allah loolu moom daal ma mel ne sunu sas la ndax Ndiamé TV Seydina Alioune mi tey yàlla dogal na kenn la ci ñi nga xam ne ci ñun la jaaree tàbbi ci leer gi ñu yar ko Serigne Mamour mi nga xam ne moom itam moo yore caméra wu daaru ca kanam moom it kenn la ci sunu njaboot kon ñun yaakaar naa ne télévision yi ak yi mel ni ñoom yëpp seenu dem ci kanam seenu kawe loola ñun sunu sag la kon dañuy sax ci di ko ñaan saa su ne waaye sunu sag lay sax bépp télévision bépp site boo xam ne yaa ngi uyoo kër Cheikh Moussa nga yëkkati ko ca kanam ndax message bii ñuy sànni yàgg nañ koo génnee waaye benn rajo mbaa benn télé daaw ko nangoo jël di ñu ko tasaareel biñ demee ba yëg nag ne kër ga am nañ seen site bopp
foo la neex jàpp ko fa léegi fu la neex dégloo ko fa ci la ñu bëri soog a ñëwaat tàllal seen i micro soog ko ñeme yóbbu seen i télévision kon dañuy ñaan mu yokk te jëm ca kaw incha allah yàlla na ko yàlla def tax yàlla aar leen na tiir leen daraja allah. kon dénkaane laa ngoog te muy baatu laa ilaaha illallah amul yokk amul wàññi lii mooy sama ànd ak yéen moo doon seen ànd ak Cheikh Moussa loolu moo doon àndam ak borom Touba lii moo doon àndam ak yonent bi baatu laa ilaaha illallah Sëriñ Touba ne fa kullu man sakkaraha mu'taqida man mënoo a daqale jannata hasbaka fiha annaha tuta samanu jannatu rabbina li dafina fitan wa annaha tuta bismillah fala mu nekk nag baat boo xam ne rawante am na ca waaye loo ci mën a dégg ki ca hegg fa mu ca war a hegg ak ki nga xam ne heggut te lànk bañ a wàññeeku ne ko leen na ndam rek la ci jëlee baatub laa ilaaha illallaah du yu lépp jublu baatub laa ilaaha illallaah kum mën a doon te lànk bañ a wàññeeku ndam rek mooy yoonu góor ñi kon baat baa ngoog te mooy def lu baax wax lu baax te sax ca xam lu baax rek te mooy alxuraan la sëñ Tuubaa la Cheikh Moussa la sëñ Tuubaa dénkoon sa maam Mor Xol dénk naa la yàlla dénk naa la yonent bi dénk naa la alxuraan ba tey mooy ñett yi ma wax ne yàlla mat a xam Rasulullaay moo mat a roy dëgg mat a wax suñ ci àndee nag ba mbir ma leer laa wax ma bàyyi la borom pay ba may dellu ca borom pay ba su ma ko soxlaalee taalal ko loxo yow soo ko soxlaalee nga taalal ko loxo suñ may jox doo ko fekkee su lay jox doo ko fekkee jàmm na ñooy aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu